BATAL TV, BATAL TV, la chaîne du peuple. salaamaaleykum yaa ngi si daal léegi daal dañuy lay laajte Sénégal final Sénégal bi ñoo ko gisee mais finalement comme man moom du ma ko yàggalee bu nga xam ne maanaam Sénégal maanaam su fekkee côté physique ak mental maanaam la moom Sénégal bëgg man Maroc maanaam Maroc Maroc kon moom façon bu ñu joué dëgg maanaam façon bon maanaam da arrangé Sénégal quoi parce que maanaam moom nekkul ne moom day kii nii day défendre moom day gën joué xool ko moom yaay moom ay bañ kat lan bu gën bii di gën a bari am na yaakaar Sénégal dina ko gën saa bi daal deuxième am étoile daal la Sénégal soxla non dina ñëw waaw yàlla baax BATAL TV, BATAL TV, la chaîne du peuple.